daara doo jumba saaga sa yaay mbaa sa nga saaga sa baay boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfu daara jalal sa doom jox ko daara doo ko réccu ba faw daara jagal ñi fi hol bul jéema xas daara kun fi sukal mbaa di raamal laaj ko fum ko xamee daara ko def ni mu mel yaa jaban daara jagal ñi fi jak daara jubal ñi fi jub daara xamal ñi fi hol bul jéema xas daara sëriñ si ustaas yi mbaa hafiisi kulluhumu luñ xam ba tax ñu di leen woowe sëriñ daara yow laaj ma fuñ ko jëlee ci daara lan ko xamee bul jéema xas daara mbaa tuutal sëriñ daara jéemal ci daara lu baax tey wax ci daara lu baax doo doomu daara li lee waral nga xeeb daara ñi jëppi daara ñële di wax ci daara lu ne ñi saaga daara fu ne dañoo xamul daara ñeneen ni jóg di ko xeex di soppi tur wi tana daaray modernisement bañ ñi fexel daara kon génneel ci poos bi dara defal ci bool bi sara bul xañ sa doom ji dara yow dimbaleel daara allahu akbar génneel ci poos bi dara defal ci bool bi sara bul xañ sa doom ji dara yow dimbaleel daara fayal sëriñ bi lu baax mooy tax nga nekk ku baax mooy tax nga xàmmee ñi baax yow dimbaleel daara wala takun hasidan sëñ daara yër na sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara wala takun hasidan sëñ daara yër na sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara doomu daara jëlal way wi ma jox la fabal bul fàtte daara te bul noono sëriñ daara Abdul Karim ko daara di doomu Ahmadu Gay di rakku sëñ daara Abdul Karim ko way bu jagale ngir daara di doomu Ahmadu Gay di rakku sëñ daara wa sallallahu ala khayril wara wa ala ashabi wal ali wa jami wa daara masha Allah yal na yàlla fay amiin yàlla nga gudd fan amiin aarifuni jam wax qabla an taabuduni bul ka xem mukk ba di wax baa nga jëf dangay cuune fa in lam taarifuni boo ko gëstuul xam ko fa kayfa taabuduni doy na jàmbu ne mu xam ko ab dëkk wala sax kër bu dee joxuñu daara cëram daara moom dana raam bis ba ñëw këram moome ayam seetlul bu dee ngénte lañu am daa di woo imam naan ka tuddal ku faatuñu ne woowal imam mu ñëw jéem ko fasal di dagan jëkkër ci jabar mbaate kon jabar sax ci jëkkër daara mooy ki taxaw xutba leen mbir ma daa di dëgër koo xam ne loo am daara ñëw jiite ña kay doxal soo dee gorte gore xam ne yaa amel daara njukkal imam bi na taxaw xam ne daara ji moo ko sagal ba ngay dund ak dundalee dëkku ay daara moo la teral chef de quartier wala village jiiteel gox bi wala réew mi daara moo la may la nga tooge lii maa ko wax yaa qawmi chef de quartier wala village jiiteel gox bi wala réew mi daara moo la may la nga tooge lii maa ko wax yaa qawmi ñu jël leneen di gënal daara est-ce que sax loola gën na te daara lu mu génnee loxoom set ca loola bon na ñu jël leneen di gënal daara est-ce que sax loola gën na te daara lu mu génnee loxoom set ca loola bon na te daara dana jóg nag di laaj tax du am nay da bu dee leneen nga gis nag ñu jóg taxaw ne ay gaynde te daara dana jóg sax di laajte moom du am nay da bu dee leneen nga gis nag ñu jóg taxaw ne ay gaynde ku dem feneen di fa sos lu ab tool doon fa gaynde fu dul toolu bur yàlla ne yaa perdi ñàkk fayda ku am leneen ci feneen baa nga am keneen sax ci ñeneen ba tax la nga sobental li gën ci yow yaa seeneen
ku xëyalul bur yàlla ci toolam bi alxuraan dinga gontani firawna mu gunge laa ki caaxaan man yaatasim bil kitaabi def ko muy kerkeraan nga am saadatu daaray ni mucc raw ci ay safaan wa man tamassaka bil qur'aani muy weeruwaay foo attewoo raw samaas qur'aana mat ndëgër laay maa jëloon baati wolof mbirum daara doon ko jotal tolof tolof yi mu làmboo te jaaduwul maa ko fesal ko am xalaat na nga wax nag ci daara yi nañ ko teral nu ngeen jëlit sama way wi fu ngeen tollu toog di nafar